لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى روح عبدك الشيخ أبو محمد كنت، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. te góor gu màgg gi nga xam ni mooy Cheikhina Cheikh Abou Mouhamadul Kunti nga xam ni amuñu kudul moom, bëgguñu kudul moom, yaakaaruñu kudul moom, su amee bis ñu di ko ci fàttaliku jël ndongalu doyet ne ko waxtaane ko war naa jiital li borom xam-xami di wax ni li ya'lama taaliba aw saamia anna taarixa yajma'u ma saxa wa ma qad unkira wattaanu fiihi lastu aqbalannahu illa liman ata bi xeyrin minhu. xam-xam mu histoire day dajale lu wér ak lu wérul, waaye nanguwuma ku dindi li ma wax lu dul dangaa indi lu gën a wér li ma wax ni ko borom xam-xam yi wax. ñi ngi nuyu ñëpp ci turu xalifa bi, ndax ku nuyu xalifa bi nuyu nga dëkk bi yëpp, di ko teg ci loxoy Cheikh al Xalifa mi nga xam ni moom la fi yabal ak sëriñ Baye Bekkaay ak sëriñ Baye Sidi ñu jébbalal ñu ko imam fa tabarakallahu ak sëriñ Mahmed Babou mi nga xam ni moo jiite comité scientifique bi, joxal ñu ko seen rakkam ju màgg ji di Cheikh Abdou Qadir Jilani mu joxal ñu ko xalifa bi, di wax ni ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram. ni ko Cheikh al Xalifa di waxee dundam ak fan wu guddam yàlla na nekk kéemtaan ci nit ñi, ñu yéemu ci moom ni kii kat ku gudd fan la. ñu jiital ay abyaat yoo xam ni ci baxru tawil lañ ko woyee. Malick Ndooy moo ko way, sëtu Cheikh Bekkaay Samake la, doomu ndey Samake la ca Tiwaawan. mu way Cheikh bu Mouhamed Kunta ci laamiya, way na ko ci ra'iya, waaye góor gi Alin moo wax ji ne sa usni bi cheikhin, maa ngi tagg sëriñ boo xam ne ismuhu bu dee da ngay laaj turam bu Mouhamed la tudd. baxru tawil sa usni faulun bi cheikhin is mafailun muhubu faulun muhammadin mafailun waliyun faulun shahirun bal mafailun salilun faulun li ahmadi mafailun. baxru tawil ñëw bi far'i faulun failun far'u ma talafa mustafilun maa faalatun tawarrada, comme ni ko arut di jàngale. sëriñ bi ma bëgg a tag ismuhu bu dee da ngay laaj turam bu Muhammad la tudd. xam nga charte cheikh ñeent la arbaatun la budda an yura wa laysa li kulli cheikhin gayru arbaa: ilmun saxiix wa zawqun sarix wa himmatun aaliya wa xaalatun mardiya. sëriñ pour ñu tuddee ko sëriñ il faut que ñeenti am ci moom, te ñeent yooyu yëpp yàlla joxoon na ko moom Cheikh bu Mouhamed Kunta. bu njëkk bi mooy ilmun saxiix, xam-xam bu wér ci biir ak ci biti. wa zawqun sarix, koo xam ni am na cafka ci digganteem ak boromam. sëriñ Amdi Seybaane nee na ma Cheikh bu Mouhamed Kunta ku mu tollaloon jamono moo la gën, ku mu tollaloon jamono moo la mën. bu ngeen dawee jëm ci yàlla moo lay njëkk a yegg ci sunu borom subhanahu wa taala. wa himmatun aliya, borom yitte ju mag la woon Cheikh bu Mouhamed Kunta. walam yaqtani cheikh an taxsili ma yanbagi alayhi min al ulumi alsharciya bal ictana bi ulumi alxaqiqa ma tujibu lahu alsiyaaxa
wal ixyaai tariqati alqadiriya xatta balaga maqamatan la tuhab Mouhamed Moustapha Kounta moo wax loolu mu bay bekaay nee na cheikh bu Mouhamed Kounta doomu bay bekaay bu sëriñ bu bekaay moo wax loolu ci Tuhfatul Atfal nee na maam cheikh bu doy loowul woon rek jëfi jàng sharia bi waaye dafa xam xaqiqa loo xam ni dana ko mën a wommatoo pour mën a dundal diine l'islam waaye pour mën a dundal tariqa bi nga xam ne moom mooy tariqatul qadiri ilmun saxiix zawqun sarix himmatun ali il faut nga am yitte jabooti borom Njaasaan bis buñ la nee diw dafa bu nit taxawee naan diw dafa bëgg borom Njaasaan ki taxaw di wax loolu dafa war a yedd boppam fii kenn bañu fi borom Njaasaan ñépp ko bëgg wallahi ila miftaaxi Njaasaan fi xuyurin wa mafxariha waarisi buna am ki nga xam ne moo ubbi Njaasaan ci ay yiw rek la ko ubbee wa mafxariha mooy puukare waaye waa Njaasaan waarisi buna ama mooy ki doon na maam Cheikh Abou Naamatul Kunti danañ ci ñëw sa usni bi cheikh ismuhu bu Muhammad waliyun ku siiw la ci wilaaya al wilaayatu lil baatini wal walaayatu lil zaahiri Cheikh Abdul Qadir Jilaani moo ko wax ci Safinatul Qaadire nee na wilaaya fal la ci biir faluk biir la waaye walaaya faluk biti la ni nga ko mën a déggee góor gi Moxtaar Sekk bu Mboora nee na nitu yàlla ak buur ñoo yam suñu sóoboo yoon mbooloo mu bari moo leen di topp waaye seen mujj ngay xamee ni kii nitu yàlla kii buur la ndax kilifa yii seen maam yi lañ leen di xoolee seen sët yi ngay xamee ni kii doomi nitu yàlla la woon sëtu nitu yàlla la woon waaye seen xabru yi ñuy ziyaara ci ngay xamee ni kii nitu yàlla la woon Cheikh bu Mouhamed Kounta ba mu fi dund am na ñu mu àndaloon am na ñu mu bokkaloon jamono ci ay buur waaye kenn ziyaare jiw leen ndax nitu yàlla ki mu doon waliyun shahirun ku siiw la Kounta yépp tariqa bi ku ci gën a siiw Cheikh Abou Mouhamed Kounta amu ci nangu ko ci biir nag moo fi am ak nangu ko ci biti sëriñ Mouhamed Bouna wax na ci maxtuuta bu njëkk ba asli bi Cheikh al Khalifa mii mus na ma ko waal ci kaashiful ghamma wal ghamama an xayaati Cheikh Abi Naama mu wax tudd tur doomu borom ndànqanaar di Cheikh Abi Naama ñëw ba ci Cheikh Abou Mouhamed Kounta ne wa huwa ashharu awlaadihi la sëriñ Mouhamed Bouna wax ne saarat aynul maa'i jaariyatan li daawatin mustajabatin min rabbihi moo gën a siiw ci doomam yi Cheikh bu Mouhamed Kounta sëñ Mouhamed ay wax moo xam fi mu tolloon xam maqaama bi maam Cheikh bu tolloon nattu ko ci biir nattu ko ci biti xam ni Kounta gi ku ci gën a siiw Cheikh bu Mouhamed Kounta amu ci wa huwa ashharu awlaadihi mu ne ndoxu bët yi nga xam ni mooy xeer wi mu tojoon la doon junj foofu saarat aynul maa'i jaariyatan bi daawatin mustajabatin min rabbihi ismuhu turam bu Muhammad la tudd waaye waliyu la shahirun ku siiw la bal li fi nekk sax salilun li ahmad yi sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam lahu fi intisaari diini juhdu manaqib koo xamante ni li nekkoon mission mooy tasaare diine l'islam moo ko indi fii dafa teel a bokk ci ahlul xatawaat alladina yaslukuuna al aqaalima kullaha ñoo xam ne lu ñu gént yàlla wan leen ko yaqzatan ñoo xam ne lu ñu xalaat yàlla wax leen ko sama jarbaat Moustapha Mbeng nee na innal ahwaala mawaahibun wal maqaamaatu makaasibun ma tontu ko ne faktasabal maqaamaat baadama an tuuhibal ahwaal fa kaanat dahaaruhu siyaamun wa layaalihi qiyaamun xatta tawaramat qadamaahu xaal gis nga xaal bi nitu yàlla di am mawaahibun dañ koy may bu ci sonnee mën na koo am bu ci sonnul mën na koo bañ a am mën na koo am waaye maqaama nag pour nitu yàlla am ko il faut que mu sonn ci maam Cheikh bu Mouhamed faktasabal axwaal baadama an tuuhibal ma xaala mu sonn ci maqaama yi nga xam ni am na ko ku teel a doon wiqfa Xusayri borom xam-xamu sufiyanke la nee na wiqfa mooy nit ki buy doog a doon nitu yàlla ci zahir ci tout tànk nitu yàlla lépp loo xamante ni gént na ko yàlla daf koy wan borom junnatul murid Cheikh Sidi Mouhamed ni wiqfa mooy xurujun ani sayri listixlaay xaalaatul kasali wa sumati wal uj mooy nga génn bàyyi ñi nga dëkkal pour ñu bañ a yéemu ci yow ci jëf jooy jëf waaye ñu bañ a yéemu ci yow ci wax jooy wax ngir teggin yi nga xamante ni kasal maanaam taayeel yi nekk ci yow ak yëpp
mën a dañ. Cheikh bu Mouhamed Kunta teel a xam responsabilité boobu teel a nag génn kër baayam tabanna uluman sumar xaadimama gayriha amirun bil maarufi naafil mutamarridi maam Cheikh bu Kunta Mbaye tabanna uluman dafa tabax daara tabax diine l'islam tabanna uluman daara ji nga xamante ni maam Cheikh bu Mouhamed Kunta yoroon na ko fii ci Ndiassane ci ñetti marxala la daan yaree dafa am ñoo xam ni ay mubtadi'una lañ am na ñoo xam ne ay mutawassit lañ am na ñoo xam ni axajul ijaazata ala yadayhi ñett lañ koo xam ni mubtadi la kii doogo dugg ci diine l'islam xam nga sama maam man sama mbokk yëpp ci tund bi lañ dëkk ci sama côté yaay waaye sama côté baay suñu maam yi jógee ci Mali ñi jóge Nigéria ñi jóge Burkina ñi jóge fu bari fa tabarakallah waaye bañ ñëwee Cheikh bu Mouhamed Kunta am lu mu jëmbat ci ñoom muy diine l'islam nan la def ba jëmbat ci ñoom diine l'islam buuna nee na Cheikh bu Mouhamed Kunta li mu def ba jëmbat ci ñooñu diine l'islam dafa am koo xam ni daf ko jëloon ñu naan koo Cheikh Abdourahmane Senaba ak Cheikh Sidi Lamine Bekkaay ñoom la jëloon jox leen daara ji ñuy jàngal nit ñi ci ahlu sanaqi te nañ leen jàngal leen xaraf bañ mën ko ñi nga xam ni ràññee nañ bu yàgg te nekki mag ñu fexe di wax ñiy dégg ndax sifatu sam'i asra min sifatil qiraa boo jàng tawaasul loolu lañ lay wax boo jàng tawaasul communication dañ ne nit ki li muy dégg mokkal ko moo gën a gaaw fuuf li muy jàng pour mën koo mokkal am ñoo xam ne ay mutawassit lañ mu jël Alpha Bakary Dramé teg ko ci daara ja ñooñu mu sartanteeg ñoom ñaar mooy man utulaa bi man an batatan min addihabi aw tasawuli fil buldaani mooy ñu fexe ba taalibe bi daawul génn ci daara Cheikh bu Mouhamed Kunta di yalwaani ci mu yoro leen lépp mën a leen lépp ci biir ak ci biti ba képp koo xamante ni nekkoon nga ci njabooti borom Ndiassane bokk ci ñi nga xamante ni dañoo nekk ci daara ji foofu moo la daan gënal sa kër baay kooku bëri yërmande ndongo daara boo xam ni kër gi mu nekk daara ji mu nekk moo ko gënal kër baayam ci daara Cheikh bu Mouhamed Kunta nga ko daan gis taban naawolo ma waaye ñoo xam ne axazul ijaaza ala yaday ñaareel ba tamit daawul nangu kuy dem ci àll ba di fa tuur ñaqam ngir mën a dundee lu dul da ngaa wàcc alxuraan àllarba bu jot mu rayal leen baba njool yi àllarba bu jot mu rayal leen nag ngir ndongay mën koo dundee maa ngi liir ci jura saafiya cheikh jura saafiya wa nafxal kaafiya cheikh si moxtaar moo ko bind mu wax ni imam malik imam la woon kon imam Sid Omar mu dem ba ci mujjanteelu dundam imam malik daaru hijra moo ko doon jiite madinatu munawara madinatu rasul sallallahu alayhi wa sallam mu dem ba ci mujjanteelu dundam jékki-jékki commencé di sol jasneer yu baax yamu ci mu mujj di bàyyi jàkka ji di faraar yamu ci nag mu bëgg ndawal te daw ko dundee ci jamono yi nga xam ne mi ngi nekk shabab mi ngi nekk waxambaane ñu laaj ko ne ko imam malik sa mujjanteel gi nga mujjee ni lu ko waral mu ne xam gi ma xam ni dama amee sëlës di tuur ndox lu bari as-sëlësul xalil ku jàng fiq xam nga ni min nawaqidul wudu yi bokk na ci li yàq njàpp moo tax mooy sori jàkk yonent bi ak orma ji ma ko jox waaw lu waral ngay sol yére yi puukare mu ne bëgg gi ma bëgg alxuraan ak fonk gi ma fonk xadiisu yonent bi di ko jàngale teg ko sama lupp moo tax may sol yére yu baax yi di ko sol waaw lu waral imaam Malik yow ni nga bañee woon ndawal ni nga bañee woon lekk gu neex nga bëgg ndawal mu daan ne xam ni ndawal day gaaw a tax nit lu mu mokkal dootu ko fàtteeti moo tax ma koy lekk ma déggee ci nag ni Cheikh bu Mouhamed Kunta xam gi mu xam ni ndongo yi pour ñu gaaw a mokkal ak pour ñu gaaw a jàpp ak lu ñu mokkal dootuñu ko fàtteeti tax àllarba bu jot mu leen di rayal nag tabanna uluman sumar xaadima ma gayriha am koo xam ne nag axadul ijaaza ala yadi ñoo xam ni lijaaza la leen defal ñii dafa gisanteeg ñoom rek xoolal amatarawale la njëkk a jëflanteel ci Mali amatarawale am na ñu naan amara waaye li ci gën a siiw amatarawale ci làmmiñu maam alaaji maam mu wax amatarawale dafa jékki-jékki dégg baat bu naan ko jugal nga dem Ndiassane jërëjëf jugal dem Ndiassane wuli ka taa Ndiassane rek maam yéen ñi dégg bambara wuli ka taa Ndiassane te xamul fu Ndiassane fii la ni fu Ndiassane féete jugal dem Ndiassane mu miiras boppam
topp yoon bi di dox ñëw ba gis maam Cheikh bu Mouhamed Kounta ne kii laa gisoon ci gént koo xamante ni ci gént ngay gisanteeg moom diggante 1840 ba 1914 bi mu génn àddina mu nekk 74 ans yoo xamante ni musu fee xalaat lu naqari boroomam musu fee wax lu naqari boroomam musu fee jëf lu naqari boroomam yow mi bokk ci njabootam noo war a def te bannaa wuluman sumar xaadimama gayriha waaye nag amirun bil maaruf sëñ am Cheikh bu Mouhamed Kounta li nga ma ko waxee woon démb ba ma la wooyee di la laaj ci maam Cheikh nga ne ma ku daan digle lu baax mu tënk ko ci biir bayti bi ni amirun bil maaruf ku daan digle lu baax waaye naafil mutamarrij képp koo xam ne day féeteelu bokkul ci njabootu borom Ndiassane kuy féeteelu bokkul ci njabootu borom Ndiassane ndax moom képp koo xam ne féeteelu nga nekk ci xadara bi bëri na waana koo xam ne dëkkoon nga ak moom nga jékki-jékki mu géntal dëkk bi dem Cheikh bu Kounta ko génn ci baatin wallahi di nga gis nit koo xam ne wala bàyyi wala yaay joo xam ne yéen a dëkkoon ci biir dëkk nga jékki-jékki rek mu dispari xamatoo foo koy fekk bu Kounta maa ngi koy woo booba tey mënu ma koo jot ñi ngi naan mi ngi ndar ñii ne mi ngi fële ñii mi ngi fële Cheikh bu Kounta ko génn ci dëkkam ndax naafil mutamarrij madinatu Ndiassane nag usisat li xikmatin wa masdaru ilmin summa jaat ka mufradi Ndiassane ci xikma ak xam-xam la ko maam Cheikh bu Mouhamed Kounta sanc ba mu fii ñëw nee naa la dafa am baat bu naan ko utal dëkkandoo bala ngaa dëkk mu ne ujaari jaari ni'ma man yu jaari jaaru mustajiri rabbi wa rabbukum rabbu samawati wal ard dëkk ut naa dëkk te dëkk bi ma ut moo gën ci dëkk yi mooy sama borom subhanahu wa taala Ndiassane nag ardun xawat anwaaran wa asraaran jallat manaafi'uha man qasadaha la tulaam wala jallat manaafi'uha ni'ma daaru ci baxru tawil Ndiassane dëkk la boo xam ne imam dëkk la boo xam ne ay secret fi nekk ak i leer képp koo xam ne jublu nga ko kenn du la yet kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp di nuyu imam Sidi Omar mi nga xam ni ci magi dëkk bi la bokk di kilifa di ko ñaanal yàlla gën a guddal fanam waaye di nuyu sëñ Mohamed Babou di président comité scientifique bi di ku baax di borom taxawaay di koo xam ni day ñàkk alalam ngir ñun yal na yàlla gën a guddal fanam ndongo yi nga xam ni xale yi taxawoon di defal seen maam lii te sëñ Hamza bokk ci ñi jiite jëf jëriñu yal na leen yàlla fay li ngeen di def i'lamu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu yàlla dana gis na jëf ci bu ngeen ñu ko wanul it wan ngeen ko yàlla wan ngeen ko borom raw di te Cheikh bu Kounta ku jëf leen teeg moom ren ba déwén te gisoo yokkute sa bopp bay ba nga xoolaat sa bopp kon yàlla na leen yàlla gën a taxaw waa njabootu borom Ndiassane ñoo ngi leen di nuyu ci turu Daouda Ndiaye mi seen kilifa fa tabarakallahu di ziyaare ñëpp di wax ni ndox mi tuuti la moo tax mënuñ cee naan lu bari di nuyu tund bi nag sëñ v samake li ma la ko waxee woon léegi ñun doomu tund bi lañ moo tax wallahi Ndiassane deseetuma leen dara xam nga lan ngeen ma deseel imam ma dee rek sëñ Xalifa ma dee ngeen dugal ma àjjana wallahi parce que sagal ngeen ma ci sama biiri mbokk ñi ñëpp samay mbokk lañ oustaz ñi ñëpp samay mbokk lañ tund bi yëpp bu ngeen ma dàqoon du ma daw dem Mali fii laay génn rek dugg njiite wala ma dugg njenne wala ma dugg fay kon yàlla na leen yàlla fay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kàddu gi jox ko Cheikh Al Khalifa mi yor kàddu xalifa bi dégg mboolem njabootu Mama Kounta ñi tudde seen bopp Mama Kounta Diop ñoom yaa maak ñooñu ñi ngi leen di ak Aminta ñi ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne Cheikh Al Khalifa boo demee waat ci sëriñ bi rek ñi ngi yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ci moom di sàkku ci moom ñaan ci xale yi nga xamante ne bi ñoo taxawu bés bi bu ñu paree it bu Cheikh Al Khalifa daanelee kàddu gi dañuy sàkku ci ñëpp ñu toog fi ñu toog xéewal yi ñëw ñu xéewalu su ko defee ñu waajal jumaa ji ñu baal ñu ak asalaamaaleykum wa rahmatullah aouzu billahi min alsheytaani irajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim asalaamaaleykum mbokk jullit ñi xam naa ni kàddu yu gàtt lay doon ndax ku ne xam na ni ajjuma dafa am xorma te nit doo yëkkati diine di màbbal ormay diine te li nga xam ne moo doon faratey ndaje bi sunu borom bi dimbali nañu ba mu mat moo doon alquran ji ñu doon jàng kon si turu cheikh bu sidil muxtaaril kunti yi alxalifatul am li tariqati al qadiriya
wala bu roox li zuriyatil kunti yi moom miñ doon defal liggéey bu sell bii mi ngi sant yàlla ci jotaay bi di sant yàlla ci teewaay bi di sant yàlla ci doxalin bi di jël cant gi nag di ko teg ci loxo rakkam di Cheikh al Bekaay ibnu sëriñ Mamadou Kunta mu tegal ko ci loxo sëriñ Am Kunta mii jëwriñu kër gi ci dëkk bi mu tegal ko ci loxo imaamu ratib bi nga xam ni moo méngoo diine ji imaam jël cant googu jox ko ki nga xam ni moom lañ sasoon liggéey bii te mu matal ko te rafetal ko muy oustaz Mouhamed Babou ndax ku ne guddi cheikh bu ni alquran ji ku ni guddi cheikh bu ni waxtaan bi ku ni guddi cheikh bu xamale xam-xam te lépp ci loxoom la nekk mu matale ko lool te rafetal ko kooku jël ko tasaareel ko ci bépp jullit bu naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna sayyidina muhammad abduhu wa rasuluhu ñëw nañ fi ànd ak njabootu sëriñ bi yépp nag cheikh al Bekaay mu sëriñ bi cheikh Sidi Makhtar gis ngeen ko fi léegi cheikh Baye Sidi ak sëriñ Habib ak staffu xilaafa gi yépp ñi ngi fi sëriñ bi di sant bu baax imaamu ratib mii ci jëfam ak taxawaayam jëfam mooy lan mooy nangu kilifteef bi ko sëriñ bi yilif te gëm ni cheikh bu Mouhamed Kunta mooy ulul amram ndax tey bokk na ci ñi gën a màgg fii ci Njaasaan ndax moo yor diine ji Baye Sidi Lamine daf maa wax léegi ni ma sëriñ bi lu ñu mën a sant imaam doyut ndax daf ñoo jàngalaat tey kan mooy cheikh bu Kunta ba tax na dafa am woote bu Cheikh al Bekaay mii waxoon ci réunion bi ñu tasee njabootu Cheikh bu Kunta ndax Cheikh bu Kunta la ñu gëm Cheikh bu Kunta la ñu bëgg Cheikh bu Kunta la ñu fonk Cheikh bu Kunta la ñuy déglu te doxuñu ci lu dox lu jëmmal loolu dañuy nax suñu bopp tu'sil ilaha wa tazharu hubbahu haza fi lqiyaasi badiun law kaana xubbuka saadiq la ataatahu inna almuhibba liman yuhibbu mutia bëgg naa yàlla bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay dox ci sunna damay dox ci li yàlla santaane te doxoo ci lenn dundoo farata dundoo sunna di woote bëgg yàlla ak bëgg yonent bi nee na lii man ci sama dictionnaire fi may xoolee qiyaas xool naa ko waaye gisuma ko bëgg naa Cheikh bu Kunta rekk ma jaral te jëmmi Cheikh bu Kunta muy dëkkam bii jëmmi Cheikh bu Kunta muy xew-xewam bii doxoo jëm ci waxoo jëm ci yaakaar naa ne boo wéetee di nga xam ne da ngay wax rek kabura maqtan inda allahi la yàlla wax ak yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim waaye alhamdulilah imaam dafa jëmmal loolu tey Cheikh Sidi Lamine mii dafa ñëw jox ko addiyey sëriñ bi ci kaamil gi mu delloo ko ni ko ñun njabootu Cheikh bu Kunta soxlaa lu ñu sëriñ bi addiyey ñun ñoo ko ameel sa addiye te muy dëgg Cheikh al Bekaay dafa woote woon benn appel ni képp kuy njabootu Cheikh Mouhamed Kunta ñun ñoo war a taxawu guddi Cheikh bu Kunta gouvernement bi lépp lu ñuy def ci askan bi lañ koy def seen devoir la te Njaasaan du yalwaan Njaasaan du tàllal loxo te Cheikh bu Kunta bu xewlee njabootam ñoo ko war a taxaw ba xew boobu nit ñi lekk nit ñi naan mbir yi sagu ba dem appel boobu dafa mel ni imaam da koo dégg ci baatin loolu nag sëriñ bi di ci gën a insister ndax toujours ñu xool lan lañu Cheikh bu Kunta di defal gàmm bu jotee ñu ni lan la Cheikh bu Kunta defal njaboot gi waaye ñun njaboot gi war nañoo wéetaat xool lan lañ defal Cheikh bu Kunta te buñ mënta làmb suñuy poos sukk ci kanamu sëriñ bi jox ko àddiya kon bu boobaa suñu pas-pas ci Cheikh bu Kunta du dëgg waaye alhamdulilahi rabbil alamin guddi Cheikh bu gii sëriñ baa ngi leen di seereel ni leen njabootu Cheikh bu Mouhamed Kunta ñoom ñoo taxawu guddi Cheikh bu Mouhamed Kunta te dañuy ñaan yàlla loolu sax mooy lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun mënuñoo fexe ba am ngërëmal Cheikh bu Kunta ci wax lu dul ci jëf ndax yàlla dafa ni i'malu fa sa yara llaahu amalakum njabootu borom Njaasaan yépp nag taxaw nañ ci seen bisu sëriñ bii seen bisu wasiile bii
te yaakaaruñ ci lu dul ridallah ngërëmal sunu borom ndax ridallah moom mooy ridal Cheikh bu Mouhamed Kunta ndax yent bi nee na ridal walidayni fi ridallah te Cheikh bu Mouhamed Kunta mooy sunu walid ba tax na démb benn misaal bu gàtt ñu doo ko daaneel ci mbiru Cheikh bu Mouhamed Kunta ci xew-xewam bii Njaasaan ahlul kunti yu képp koo xam ne ameel nga Cheikh bu Mouhamed Kunta bor nañ leen bàyyi xel ni guddi gi yéen a ko moom kenn du leen ko defaral démb dañoo toog ci résidence bi alaaji Mamadou coordinateur moom moo yor lépp luy coordonné ci wàllu guddi Cheikh bu gi gan am fi démb mu doon gan gu bette ndax àllarba ci guddi la ñu confirmé ni ministre bi dafay ñëw teg xeeru hôpital bii ñu tuddee Cheikh al Bounama Kunta bi nga xam ni ministre bi ñëw na ba dem addiya ji nga xam ni nit ñi joxoon nañ ko sëriñ bi mu doon loo xamante si ni ay millions la ñu def ko lépp ci préparation guddi Cheikh bu Kunta gi ak préparation nganu ministre bi fi ñëwoon démb bi ñu toogee ba 5 heures Ibrahima Jaxate doomu Cheikh Moussa Jaxate moo yoroon li nga xam ni moo jëm ci lépp yi waañ wi ñëw daal ni ma sëriñ bi mbir am na de ma ne ko ba jàmm la mu ni ma soxla nañu 600 000 daar ndax ña ñu séqaloon pare nañ te la ñu waxante woon ak ñoom 600 000 lañ leen war a jox bi mu ko waxee ma ree daan ni ko Cheikh bu Mouhamed Kunta de moo woote moom lañ koy defal te sëriñ bi fas yéene wuñu àddiyee ju ko nit ji jox ñu dem di ko laaj fi ma taxaw wax day am seede kuñ naan sëriñ Abdou Fall mu njoogu Fall ñëw nuyu ma daal ni ma sëriñ bi man de waatee bi dégg naa ko te man Cheikh bu Kunta laa am guddi moom laa am bëccëg kenn njëkkuma ci njabootu Cheikh bu Kunta yëkkati 1 million ni ma lii àddiyee Cheikh bu Kunta la noonu laa ko yëkkatee nii bu jaxate si kanamam li may wax am nay seede nii bu jaxate lu ma la waxoon te ba ma ko wax teguma ko fenn lu dul xam ni Cheikh bu Mouhamed Kunta noo ko jàppee rek mu téye la noonu kon nag mi ngi sant njaboot gi yëpp lii am men Baye wax léegi si introduction bi Cheikh bu Mouhamed Kunta ku ko xool tey ci guddeem gi di nga ko gëm ba faw wala nga weddi ko ba faw ni nga koy gëmee ci guddeem gi fii la dëkk Njaasaan sanc Njaasaan bi mu sancee Njaasaan tund bi yëpp wër ko boobu dara xewagut ndax boobu ñi feeñ ci tarixa ba yor làmbi tarixa bëreegut wala amut waaye bëri na mag ñu daan jëflanteeg moom saa bu ñu ñëwee fekk ko fii danaan leen dem leen ngeen xaar fi ngeen war a bokk ñëwagut wala fi ngeen war a bokk jotagut kon kooku taalibe ñoru ko ba tax na ñi mu séqal diina ji te séq ak ñoom tund bi ndax ak jaaru xabla daar ñoom ñëpp ñu daje jàng ay kaamil muy village yi nga xamante si ni ay quartier la ñu tey ci Njaasaan wër Njaasaan ñoom ñëpp seen imam nekk fi seen chef de village nekk fi mu dëggal muriduna kun aabidan wa naasikan mustamsikan bi hablillahi albaani fala tumayiz wala tufarriq ibada rabbil xalq wala akwaani loolu tey moo feeñ ci tànn bi moo tax Cheikh bu Kunta dëgg la ñun ñoo dul dëgg waaye Cheikh bu Kunta dëgg la kon oustaz Mouhamed Babou jërëjëf ci taxawaay bi imam Sida Omar yaay mujjee kàddu gi ndax yaay ñaan ndax xayrul umuri xawaatimuha li nga xamante si ni def nañ ko fi lépp ci xéewal mooy lii nga xamante si ni mooy kaamil bi moom la Cheikh bu Mouhamed Kunta gën a bëgg ndax ida maata ibnu aadama in qataa amalahu illa bi ihda salaas bokk na ci walat saalih yad'u lahu walat saalih yad'u lahu nag du doom joojur képp koo defar rek si sa njaboot a bokk te ñun ñëpp ay kuutaakoon Cheikh bu Kunta lañ ay defaru Cheikh bu Kunta lañ ñi ngi ñaanal sous préfet Njoogu Ndong ak délégation bi mu àndal Mamadou Diallo ak Mamadou Diallo mi nga xam ne moo ànd ak sous préfet nee na ña nga daje woon ca Paris fasante fe kóllëre kon moom bi mu paree nekk sous préfet mënoon na ni pare naa waaye kóllëre gi mu am ak Njaasaan ba tey mi ngi koy dox kon monsieur le sous préfet yàlla na la yàlla fay si barke Cheikh bu Mouhamed Kunta chef de village yi fi nekk yëpp ak imam yi fi nekk yëpp teewal fi seeni village bu ngeen delloo yàlla na leen Cheikh bu Kunta feeñu ci seeni dëkk ci xéewal ak teraanga ak naataange ba ilaa yawmi diin yàlla jéggal ñu sunu bàkkaar yàlla nañu yàlla jéggal sunu bàkkaar te yàlla gën ñoo xiir ci boppam te alxayru kulluhu fi ijtimaa wa charru kulluhu fi infiraaq nañ leen boole xol yi te di wax li nga xam ne moo nekk ci dënn yi te muy dëgg te ñu muñalante te jéggalante te dimbalante te yàlla tax wasalaamu aleykum wa rahmatullah